mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel duñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People ak Sénégal Buzz comme ni ñu koy defee rek nee naa la saa yu actualité amee rek ñu ñëw ci moom seet si ko tey ñu seet si ko moom daa naan li 5 tonnes dof bi 5 tonnes xale bi nga xam nee naa fi mu toll nii nag moo yëngal game bi 5 dama lay nuyu jox la nga nuyu après ñu continuer li nga xamante ne waxtaan bi 5 nuyu na waaw maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si Yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 si faire représenté wu loolu bëggee àdduna bëggee géejawaay di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waa Dakar People ak waa Sénégal Buzz waaw yéen moom samay nit ngeen waaw sama doom day Alas xam nga daayira bi moom Elma moo ko jiite mooy président bi mooy président bi waaw daayira bi Elma mooy président bi Hélas mooy monsieur le non Abou mooy monsieur le communication ndax waxkat la Abou CFA mooy monsieur le communication waaw yaa ngi dégg trésorier ñu def ko kii rek kuñ ko war a def trésorier xanaa ay sax muy denc xaalis trésorier mooy denc xaalis bi quoi mooy denc xaalis bi waaw mooy denc xaalis trésorier bi waaw secrétaire dinañ ko def lës àla lës waaw ayca noonu la demee am na solo ñu dalal ko tey moom 5 tonnes 5 ku ne xam nag coow li yëpp benn coow la muy combat bi nga xam dañu ko doon ruumandaat ci suuf bëgg combat bi taxaw depuis loolu combat bi taxul gars yi di coow ba combat bi nag taxaw na démb dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu tarkindaa bi waaw Bouchra bu ñuul waaw dëgg la làmb ju neex la làmb joo xamante xam nga man ci laa doon wax pour mu taxaw ñëpp doon wax pour combat boobu taxaw ndax moo nekk làmb actualité moo nekk làmb ñi nga xam ne moom la Sénégal bëgg xam nga tey Sénégal léegi da ngay wax am 5 tonnes day wax duñ comprendre fi muy waxee xam nga ñu jël door di ko xam nga tey man joge ak ay mbokkam dañu ma war a fay ndax man dama koy yokk jom ndax man nit ñi dañ koy ragal wax dëgg ma damay taxaw di ko wax dëgg devant public su ma neexoon man géejawaay laa dëkk ma def comme ne sama morom yëpp def daw tafu ci kaw jogaay di wax di mos comme ñëpp mais man du ma joobe noonu man damay wax dëgg bu la arrangé fa lillahi alhamdu su la arrangé fa lillahi alhamdu comme li ma waxoon laa dëgër dëgg su ma juboo yow su ma la war a wax dëgg dama la koy wax mu neex la mu naqar la nga mere ma nga ñàkk ma mere ça ne intéresse pas man dëgg ji laay wax xam nga tey Sénégal ki comprendre rek comprendre man li may wax bu nekk doon dëgg wala mu nekk ay caaxaan fi ma yegg si du ma fa yegg si wala tey samay lamp fay na bu yàgg mais man ci dëgg laay dox man du ma hypocrite du ma signaler gauche jaar droite man Balla Gaye 2 ku ko yéene laa su ma sañoon day jëlaat roi des arènes man gëm-gëm boobu laa am mais yaa ngi dégg même bu doon bëri Siteu tey waa kër Siteu fay ma xaalis man damay liggéey Balla Gaye pour mu daanu non dama la expliquer man damay job man xaalis laay lijjanti non dañ xam nga da waxtaan mooy ñëw fa man damay lijjanti laa damay liggéey man non waaw kon baal way question bi ñu àgg ci beneen wax day leer comprendre ma la man Balla Gaye 2 dama ne la à part loolu man sama liggéey dëgg man courtier mara la nëbbatuma si comprendre mais dama ne la man dama ko yéene bëgg ma am jom Balla Gaye 2 tey man nee naa Balla Gaye 2 amul doole Balla Gaye parewul mais combat bi moom tey bu seetaan sa ñoom dañu may seetaan ñoom mu neex la mu naqar dañu may seetaan comprendre mais dama ne la tey loolu bu ko seetaan ne 5 tonnes loolu moo tax wut a dindi tuuma sama diggante ak moom combat am ak Siteu mu ñëw indi doole entraîné def nder Balla Gaye gars yëpp ne bu amee mu doole indi doole pourquoi ça wut a mën a ñëw contre Siteu indi doole yooyu man ci yooyu laay xeex mais man xeexuma comme boy yi ñuy xeex ni pour wax di jafandu pour ay weccet non man joobee ma noonu man Balla Gaye 2 mënu ma may xaalis man Assis Ndiaye mënu ma may xaalis keneen ku dul moom mënoo ma may xaalis man yàlla laa gëm aaya bi ñun ñëpp ñoo ko bokk jogoy jàngul alxuraan bu ko jàngul da dem ñu firil ko ba fi samay rus xookum moomaa toxa doona moom da fekkee Assis Ndiaye jàng na nag ku ko firil man toolu laay topp mais du ñoom ñoo ma concerné man li ma concerné mooy man ku lu xaq wala kaana mu ran man loolu laay topp barke Serigne Saliou ndax man fi ma yegg si nii jogo indi ma fi président jogo indi ma fi keneen indi ma fi sama gëm-gëm ak sama ambition commencement bi mu métti mais ragaluma ci dara bu dee xeex pare naa ko bu dee liggéeyante ay galaaj pare naa si bu dee yàqante pare naa ko ndax man sama job foofu ma ci boo génnoon tey dafa interview bu tàng bëgg a yàq sama live ma defal interview bu sot boo ko defee midi une heure ma tontu la tontu boo xam ne barke Serigne Saliou Mbacke say mbokk danañ wax génnal ci communication boobu man gëm-gëm boobu laa am te du ma ci rikkale wu centimètre barke alxuraan bu ma namee bàyyi nit xel yàlla ma safara jël addiya mais nag gëm-gëm laa am naa avocat am naa lépp mais bala ma yegg ak nit foofu sax man sama ambition laay doxal quoi ayca mi ngi noonu ñu dala ko tey moom 5 mais 5 sànq da wax ju am solo nga ni yow bu la Siteu woowee ci combat bi da nga koy jàppale ci combat bi en tant que doomu Guédiawaye après yow communication di nga wax ni après yow seetlu nga léegi non li may wax seetlu naa ko dama ne non damay diglu ma ne man xaalis laay wut damay jaamu xaalis sama góor gi foowu ma ci réewu ma ci jogoy mayu ma kër Siteu mayu ma kër Lac de Guiers mayu ma kër kenn mayu ma kër ñoom kenn takkalu ma si jabar kenn joxalu ma ci dépasse ñoom it joxale comme zarzale ko noonu sama góor gi foowu ma ci réewu ma ci
dama la ko waxee noonu ma ne la même Jogay sax su ñëwoon ci man ne ma 5 tonnes wala mbokki Jogay ne ma bëgg nañ si combat Siteu nangam barki Serigne Saliou Mbacke may leen ma dugg si ma dem ci góor gi bu fekkee Balla Gaye 2 duuru Siteu ma daanu yàlla ma safara jël addiya même Siteu bu ñëwoon tey ne ma 5 tonnes combat dama la si dugal barki alxuraan Géejawaay laa dëkk mu njëkk a wax ak man ak ma suul sama ndey ma ànd ak moom dem ci góor gi mu dóor Balla Gaye 2 mu daanu gëm-gëm boobu la am man xaalis laay jaamu man jaamu ma Jogay jaamu ma Siteu xaalis laay jaamu na leer xam nga wax da nga koy dégg man jaamu ma man xaalis laay jaamu waaw kay man xaalis laay jaamu man topp ma dara ku ci am ndam fali la alhamdu Géejawaay laa dëkk mais dama ne la Serigne Sall yoo xam ne gëm-gëm boobu la Balla Gaye 2 su ma soñoon mu nekk roi des arènes tey mais wax bu feebaree nopp yi koy diglu dafa war a wér waaw non xamul tax non ci classe ko laa dëkk mais dama bëgg mu am doole yokku fit moom kenn Balla Gaye kenn du wax fi ñàkk fitam kenn du wax ak ñàkk mën a bëreem kenn du wax ak ñàkk mën géewam yooyu kenn du ko wax mais tey liñ koy jooyal mooy Balla Gaye 2 bu correct Balla Gaye 2 bu wér Balla Gaye 2 bu indi doole Balla Gaye 2 bu indi état nekk jàmbaar Balla Gaye 2 bi ñu xamoon mu ñëw remplir si loolu pourquoi ça Ama Sène mu ngi fi Modou Lo mu ngi fi mais xool seen état ba tey dañ koy maintenir ñun loolu la ñuy xaar ci Balla Gaye 2 mais xaaruñu ay Balla Gaye 2 buy ñëw di indi yenn état yoo xamante ni day daan ba pare nga naw daf ko jekku si gaalaaj wala benn zéran voilà ñun xaaruñu loolu ci Jogay mais démb ku ne xam ne dem la woon seen première jàkkaarloo ñoom ñaar gis nga ni Balla Gaye communiqué waaye gis nga li nga xamante ne Siteu moom la communiqué ñaari communication yi loo ci wax. waaw mooy li ma la wax dama ne la Siteu ba muy paree Balla Gaye 2 ba mu bëreeg Modou Lo la commencé liggéey Balla Gaye 2 mu neex ko mu naqari ko barke Serigne Saliou Jogay wallahi te Jogay am na combat Jogay barke Serigne Saliou am na combat xëy na nag wax dafa naqari boo xam ne da nga bañ Jogay man Jogay bu ma ko bañee lan la koy apporter kon nañu waxan na rafet quoi man la lay bañee Jogay Jogay muy dund Jogay li maam aw ma ko comprendre fi ma yegg sama àdduna aw ma ko maa ngi téye sama live Jogay mu ngi dundam amul lenn lu ma ko yàqal lenn lu ma yàqal Jogay kon tey nit ki buy wax da nga war a xool cause bi mu waxee fan la xam nga mais du question ay xët-xët wala ay waxu rewande loolu mooy faj ay affaire comprendre ndax man nit du jaaxaarloo man di ma wax lu ma naqari man non bañu ma ko man non bañu ma ko non du ma bañ nit man jàng naa alxuraan xam naa li si bañ sa bokkum jullit te bul dara Jogay jàpp naa ne julli la ndax da wax na ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah kon gëm-gëm boobu la am man kon man tey li may wax damay wax moom xam nga tey sa waay moom su ma doon taxaw sax di ko tàntal war na tiit ci boppam Modou Lo bi mu defee li mu war a def dama ko tàntal jaajëfal ko def moo ko ngir li mu dëkk Parcelles de ngir li mu def moo tax ma jaajëfal ko dama ne Modou Lo grand yi moom kese moo ci am fit ndax lu tax mooy jël na Ama Baldé jël Boy Niang jël Siteu te réclé wu si te xam nga ne Siteu Jogay ak Modou Lo dafa noonu taxaw sama communication moo tax affaire yi changé moo ko yàq ndax su taxawoon man dinaa leen wax loo xam ne adduna yëpp leen ba ñoom waa kër Jogay ndax man gëm-gëm boobu la foofu laa toll si Jogay bis bu jëlee ba Modou Lo dafa soxoree Sa Thiès dafay looloo am non looloo am ndax li problème bi mooy Sa Thiès mbër la Géejawaay la dëkk mais li problème am mooy dafa war di génn di communiquer jaay boppam mbër da ngay jaay sa bopp mais Sa Thiès du ay 5 tonnes moo koy waxal du papa ay 5 tonnes moo koy waxal moom mooy génn communiquer jaay boppam ngir moo combat wu Modou Lo nit ñi bëgg ko combat bi dafa jeex taj mën ma communiquer ñëpp bëgg combat Modou Lo Sa Thiès mais pourquoi ça Sa Thiès même bu nekk ay kii dañ ko waruñ ko wax ne ko ay interview mu def interview ñëw non moom kër ak moomul kër c'est-à-dire yooyu dépassé na Sa Thiès dépassé na loolu Sa Thiès li mu war a am mooy am kër am xaalis defar carrière am 5 tonnes ni mu amee gëm-gëm osé ne man sama góor gi dama ci liggéey man maa ngi ne sama góor gi dama ci liggéey foofu ma ci réew ma ci Abou Sefa ker bi defee interview si man dama ko def suba ma woo sit ba mu ko defee ma tontu ko ndax dama ciy fawut góor gi man zël maa ko xam ci làmb ji ba làmb ji daj barke leer alxuraan maa ko ci xam ku la wax xam na góor gi waxul lu am man zël Serigne Touba xam ne maa ci xam góor gi non góor gi musul xamul làmb man maay xam làmb même Mor Kankang bi ma assuré pour muy bëre Jóob doo maa dem wuti ay affaire ñëw wàcc ki suuf ne ko da ngay daan Mor Kankang dañoo déggante ma ne ko da ngay daan gëmu ko ma ne ko lu ma musul defal mbër dinaa ñëw isaat sa bàkku ndax xam naa journaliste yëpp sama vaar la ñuy xaar te adduna loolu si am man gëm-gëm boobu la man yóbbu ma mbër nag du ma ànd ak mbër yóbbu ma mbër ndax du ma wuti sama bopp ay noon mais am naa droit man combat Talfa ak Pokola dama si liggéey xam na ma loolu après la comprendre yaa ngi dégg man ci loolu laa gëm si combat ay Balla Gaye ak Siteu man gëm-gëm bi ma am mooy man sama góor gi foowu ma ci réew ma ci barke Seydina Mohamed bu ñoom waa kër Jogay ba la ñu gëm ne li may wax dëgg la wala du dëgg ak ma suul sama ndey nañ ñëw waxtaan ñu wax ci prime bu fekkee Jogay du daan Siteu yàlla na ma safara jël addiya barke leeru alxuraan bala ñuy wax ñoom xam ne ñoom ñu ngi tësoon ne patron Jogay naan ma ay bala nga am sëriñ kaay ma jox la avance ma ne ko fay ma 20 millions 22 millions bu la neexee sëriñ Tuubaa nga xool mbër bu ma jox ma daan ko mais bu la neex ñu tese ko ci combat bi ni ñu wax prime ñu dem signé bu ñu ma jox dara ma dem si góor gi ñëw bu fekkee Jogay du daan Siteu yàlla na ma safara jël addiya bu la neexee laa la wax man sama góor gi foofu ma ci réew ma ci dama ci liggéey foofu ma ci réew ma ci dama ne la mais waa taxaw sama góor ba xaar ma jox sama promotion pare yaa ngi dégg
man dama si liggéey problème bu nit mën a am si àdduna bu dul dee soo ñëw ma fi ba dee faju mais nag foofu ma ci sama yaay kese laa fa du fay loolu chaque jour moo ko numéro askan bi non da ngeen di fay man nee naa la foofu ma ci réew ma ci yéen li ma leen maanaam moo ngeen ñu jël ma interview ku ne dem ñu ma ñaanal de si jàmm mais pour mu yóbbu Serigne Touba xam ne may fay neexul ma ci kenn 76 635 10 78 mooy numéro askan bi numéro 5 tonnes 76 635 10 78 problème mu këyit ak problème mu ñàkk sëy ak problème bu am si àdduna góor gi dee daal la du faj non dee doom moom vraiment am naa si 4 preuves yoo xam ne góor gi ñaan na ko suñu borom am ci incha allah. ci lamb ji laa bëgg ñu dugg 5 tonnes carrément nag démb gis nañ ñaari mbër yi xas-xas loo Balla Gaye wax na Siteu wax na naka nga déggee démb xas-xas loo ñaari mbër yi ci li nga xamante ne mooy première face à face. waaw combat bu noonu la mën a mel tey Siteu li mu bëgg li muy wër Balla Gaye da ko koy yombalal mooy ku muy dox ci kawam di ko dépassé di communiquer réewande loolu Balla Gaye da ko koy yombalal ndax li mu tey Modou Lo ni mu communiquer ak Siteu Siteu du ko communiquer ak Balla Gaye ndax Siteu balaa dara xew dafa bippé Balla Gaye avant combat bi di taxaw waaw bippé te Balla Gaye nañu wax dëgg bu dee man làmb man signature ci moom la fekk mbaax te barke alxuraan li Siteu di bañ dina ko teg billaahi li muy bañ di ko communiquer énervé la ko ba mu énervé dina ko teg mais Siteu dina ko ci fekk si comprendre mais nag ba xam ne Balla Gaye li muy bëree Siteu képp ku ko bëree ak moom daan na la ci spectacle waaw ñi daw songu Siteu yëpp daan na leen ci spectacle bi ko Papa Sow defee da ko spectacle bi ko la kii defee comme adresse Papa Sow da ko spectacle Zarko da ko spectacle ay ñoom nëpp ay boo yooyu yëpp dafa ay ñoom Malaw Sera dafa spectacle si ñoom kon dama ne la kon Siteu li muy bëree te maa xam ne barke alxuraanu karim Balla Gaye de am na combat de barke Serigne Sall mu ne xam nag wax dafa jafe mais wër na séeréel sépp ay jóg ndax li leen naqari woon Balla Gaye de daf leen ko teg mooy si bi mi daan sama xarit sama papa sama lépp Yékini daf may xaalis di waxtaan ak man di ma conseil su nit ku baax du ma sul jëf mais barke Serigne Sall Balla Gaye de lu mu wàcc ak i mbokkam doyul am na combat pire moo la ko gën a xam ni mu teneere kii Tapha Tine si gàllaaj mënu ko def Siteu de non mënu ko def non du question loolu Siteu dafa am ñaan gudduñ toll nii Siteu am ñaan moo tax gëj na daanu te Balla Gaye de man nangu ne Balla Gaye de baaxaan na Balla Gaye de normal na mooy day def Siteu lu ko kenn defut mooy Siteu benn poids lourd daanu ko budul guy gi kon tey Balla Gaye de na ñëw jàpp Siteu duma ko daan ko wane ne man ceci la booy du ma seen morom. gis nga combat bi mën na gis Balla Gaye bu saf sàpp Balla Gaye bi ñu daan gis retour de Balla Gaye. man de ci laay wax ba keroog ma koy gis. état Balla Gaye 2 bu taxaw Balla Gaye 2 bi ñu xamoon mu ñëw Balla Gaye 2 donc combat moom Modou Lo la gëj a indi état bu normal bu ñu waxante dëgg mais ñun état waaw moom ñu ngi koy xaaraat ci combat ak Siteu bii nii tey ba xam ne Siteu néewul doole de combat Modou Lo la si yokku masse de da ci indi doole léegi Balla Gaye 2 faaw mu indiwaat doole li mu indi contre Tapha Tine man doyuma te dafa indaale blessure contre Tapha Tine barke Serigne Sall. ñu naan Balla mën fuuf. non non mais ñu bëri nee nañ Balla xajul ci Siteu. non combat bu doon nii moom Balla Gaye mënut. bu doon tay wala barke Serigne Sall bu doon tay Serigne Sall yoo xam ne Balla Gaye de dinañ ko daan jël bu ko bett bi ko Boy Niang def. wallahi lancim ndax état bi mu yor man doyuma non comme des na 7 mois nag loolu ne mun na ci xew quoi waaw mais pour l'instant nii xëy na nañu koy jege di ko tantal di mos ci moom ku ci mel ni ñooñu noonu ñoom ndigal ak ñeneen ñi duñ ko nanga wax dëgg mais man li ma gëm man dama part personnel lamb ji ba doon tay Siteu daan ko waaw ñoom ay 25 kenn ndeysaan stade laa leen fekk mënuñoo dugg sax yow nooy tantalee jógee te amoo bu 15000 ñoom di ngay fon rek mais ay xaritam lañ mais ci cool yi laa bëgg ñëw parce que démb gis nañ bi face à face bi jeexee dégg nañ waa jàmm gën nag jël cool yi def ko seen coow bopp pim bi démb gën na tegal Balla ba génnee ay saaga ci làmbinam naka nga déggee kàddu yooyu non yooyu moom mooy li ma wax rek Siteu du ko digal kenn laa foog loolu du respect ndax Balla Gaye 2 tamit bu dul dara école la ci làmb moo jiitu Siteu ci làmb xam nga tey Balla Gaye 2 kilifa la man surtout damay wax ci jógee di ko attaqué di ko wax lu ma neex mais dama ko wax pour mu am jom mais man du ma saaga nit man du ma yooyu yarewuñ ma ko mais Siteu moom góoma ne dina conseil loolu ay genre ay boo yooyu noonu quoi ñooñu wax dëgg yàlla man bañ naa ko bi ñu fëggee boole ñoom plateau so du mu bokk ndax man dafa am lu ma philosophie bu may doxe mais tey du respect ngay taxaw di saaga wala ngay wax nangam yaa ngi dégg suñu père Double Less si bàmmeel la nekk yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko ërë cërëcëm te loolu kenn ku ne da nga fay jaar yàlla bindul kullu nafsin saa'iqatin ayaa ndaw de dane kullu nafsin saa'iqatin mawtin mais aaya bi da ko topp de yemul foofu de mais nag ñëpp jànguñu alxuraan bala maa de ñu ne kullu nafsin saa'iqatin mawti rek téye ko fa mais dane kullu nafsin saa'iqatin mawti summa ilaynaa turja'uuna ci waman yaqnut la nekk comprendre kon tey loolu faaw ñu koy bàyyi xel dee dafa nekk leneen ku dee moom saay xam nga am na yeneen wax yoo xam ne mën nga koy génne sa mot pas loolu quoi waaw waaw li ma koy wax mooy dëgg la nit mën nga jaay sa bopp mën nga communication mën nga fexe bokk mais am na yoo xamante tamit man d'accord moo ko dama par personnel quoi waaw wax dëgg yàlla ay saagaak ay waaw de non man du waaw d'accord du ma si dugg man moom wax dëgg yàlla du ma détaillé kenn man sama àdduna sama kere dama ko def nii xaalis laay wut xaalis laay jàmm ko ci wax ma may la nga téye saw làmmiñ man moom waaw foofu laa téye waaye daal li ma la mën a
Guédiawaye nga Balla Gaye nga faral. non pour l'instant Balla Gaye 2 laa faral mais nag su Siteu ñëwoon waaw pour l'instant mais mun naa changer avis te bu ma faree ak Siteu waaw bis bu ma ànd ak Siteu di ànd ak moom dem ci góor gi bu may communiquer sama biir communication di nga xam ne kii Siteu la àndal waaw man moom noonu laay joobee du ma triser. mais dégg nañ Balla Gaye wax ba ne Siteu dara ñëw ci këram di taaje boole bi mu ko waxee nag mu metti xale yi jàmm gën yi ba pimpi moo waral mu génn def communication boobu est-ce que tamit Siteu waroon na wax Balla Gaye waroon na wax. waaw mais loolu dara dañuy bëri am na droit déstabiliser ko loolu adduna xam nga tey kenn ko ne yaa ngi dégg yaa xam ni ngay tojee sa bopp ji nax waaw te jógee nag saa yi nañu wax dëgg jógee moom loo ko mën a waxal dafa mën a communiquer ci mbër dafa mën a déstabiliser mbër waaw. te gis nañ tamit démb mën na ko ci communication bi. waaw mais Siteu dinaa léegi daal su bàyyee jógee 2% jógee daan waaw loolu moom mu neex ko mën a te mbaa xam ne jógee dafa day jéem a humilier Siteu de loolu intention boobu lay jël te ñoom Aziz Ndiaye dañuy jël intention ñoom fi mu toll am nañ xaalis am nañ gàllaaj am loolu la ñuy imposé Siteu pourquoi ça mënut a ñëw daggal boppam làmb ji neex loolu lañu gëm waaw ndax ñoom fi mu toll nii jàpp nañ day ñëw duma Siteu daan ko ñoom loolu lañ gëm ak ni ko Modou Lo def waaw te waaw ñoom nee nañ comme liñ ne Siteu ni mu éteindre Modou Lo léegi ñoom jógee dafa bëgg a wane ne man maa mën Modou Lo mooy duma Siteu daan ko wane ko li ma def Siteu defoo ko jógee faaw mu ñëw confirmer loolu te ñoom Aziz Ndiaye gëm-gëm boobu la ñu am te nag wax dëgg yàlla ñoom dañuy fay sëriñ quoi mais est-ce que tamit Siteu du ko tegal stratégie wane ko ni ma bëreeg Modou Lo wala ni ma bëreeg Lac de Guiers laay bëreeg andiwul loolu non Siteu par force day attaqué combat bi munoo sa combat yëpp nga taxaw ci wetu saako yi taxaw ñu lay xaar foofu da ngay sens stratégie combat bi dana si jël initiative mi mat sëkk waaw mais nag moom xeex bi mu xeex Modou Lo dara ci baaxul te barke Muhammadu Rasulullah laa la waata jógee mu nekk jógee dëgg jàppoo ko ci gaalaaj jàppoo ko ci gaalaaj Siteu dina am combat bu riis ci moom. mais jógee ak Siteu ku dàq xeex. non jógee dàq xeex. bokkuñu xeexit. jógee bu la dóoree rek nga yëg ko. waaw te bu la dóoree day appliqué bëre quoi mais Siteu nag attaqué mbër dóor leen ba ñu kaaw mais après du mujj bëre quoi day taxaw fi mu taxaw di xaaree avertissement. mais bokkuñu quoi. même Siteu sax jógee ko dàq bëre. waaw bu dee jógee moo dàq xeex côté bëre bi nañ tamit Balla Gaye moo dàq bëre. moo dàq bëre. mais est-ce que wér gi yaramam ak doole bi ñu xaar dina ko indi ci combat bi loolu laay wax man. waaw wax na ko Balla nee na ko man 86 cas si 87 suñu magante mën na non man naan grand contre petit mais Balla nee na mageew ko dara. non man d'accord ma loolu. d'accord ma loolu jógee moom ak Siteu xam nga tey wax nag dafa jafe ko am si dañuy wax ñu ne dafa soxóor dafa bañ jógee man sama aqulaay taxalaala li ma gëm kenn ku ne yaa gëm yaa xam ana bu la neex nga toog fi nga toog analyser 5 tonnes jógee ko mag loolu ça n'intéresse pas comprendre ba la man jógee ak Modou Lo bi ñu bëree daara la mu fekk may jàng bu njëkk ba mooy fekk may jàng daara booba ak xaajul gu mab kaamil kon tey jógee man li ma gëm moom ak Siteu tey Siteu moom ñoom Sa Thiès ay génération lañ waaw voilà kon nañu wax ne dëgg quoi waaw mais jógee nag Siteu dafa jàpp Sa Thiès dafa jàpp Siteu duma ko daan ko ne ko du ma sa morom tafaar go damm la bëre jógee nag kon loolu la ñu xaar ci moom jógee bala ma gëm ne baaxaat na man dama par personnel mooy mu humilier Siteu kon jógee lamb ci moom la gën a métti ci fop bu baax kay pression bi ci moom la gën a métti ci lépp ci moom la gën a métti moo maye sens te dafa may benn booy sens booy bi daan ko mu maye waat sens kon ke ci moom la gën a métti day def le tout pour daan de gëm-gëm boobu la am te barke Serigne Sall baa xam ne Siteu lu mu am ci addunaam billahi combat bi jàll royal neex na ko de mais bii mooy gën a neex ci moom waaw mais ay ampleur yooyu moom na ko teg fële ampleur compté wul ku ko jëli doo fayoo ko loolu na yem si ñoom mooy waaye jógee est-ce que mu ngi fayoo ko daa ñoomu nee na cette entreprise ay wuy ma noppi rek yàlla na yàlla def jàmm foofu daal foofu nga toll ci lamb ji te noonu nga si gis boobu. waaw gis-gis boobu laa ci am de. mais lamb ji mën na yàgg. lamb ji neex non du mën a yàgg jógee dolli sama saar gi yëpp naan baaxaatul faaw bu ñëw wane dama am jom di wane fulla ak fayda. man état non jógee pareegul jógee saa day daw rek day daw pour yokk kii bi rek mais di commencé gul yenn waaye jógi rek jógee xam nga defee longue distance bu di sax day taxaw gayaan xaw a kii mais xam naa def INSEP ici àla ñoom am nañu xaalis kay waaw garaaw yaa bëgg de moyen la ñuy wax chaque jour yaa bëgg de moyen waaw man de waaw voilà gis nañ ni surtout li mu dugg Guédiawaye yëpp waa Guédiawaye daf ko daan tey Gouye Gui daf ko daan Lac de Guiers daf ko daan Sa Thiès daan ko ñooñu ñëpp daan ko tey Balla ñëw war a bëri ak moom est-ce que du doon pression ci moom wala risque bu mag a mag ci bu daanoo fii. waaw léegi Balla Gaye lu ñu wax mooy lion de Guédiawaye kon moo war a mën a ñëw wane confirmation daan Siteu avec la manière ñii daanuñu Siteu avec la manière de mais moom dafa daan Siteu avec la manière waaw Sa Thiès moom bu dee moom sax dafa daan Siteu avec la manière da ko duma daan ko non beneen bi moom gaan moo ngi noonu rek kooku sax boobu bu réew yi kooku loolu xam nga ñëw tamit daan Siteu mais tey ñun la ñuy xaar dama ne la jógee fi mu toll ci làmb affaire ci moom la gën a diis ñëpp nee nañ baaxaatu loolu la gars yi wax kon na ko confirmer rek waaw Sa Thiès tamit xam nga mu génn wax jaay lambam
waaw Sa Thiès bu fekkee dañoo wér ci roccab surrom wala dafa bàyyi lamb mu dem ubbi ji palaas di jaay ay yére ñu xam ne ki dafa bàyyi lamb mais ku xam ne sa waay non Sa Thiès dafa yërëm tëlu est-ce que nga mel ni Sa Thiès est-ce que tamit ni nga mel ni mais nag booy ba xam ne sirru bu ñu rocc si lamb moo gën a bon Jogay bi fi bëreeg Bombardier ba Bombardier bëreeg moom pare bu ñu roccab sirrom Jogay moo ñëw kër mère Sagar di ndogo barki borom Touba kenn néew ko Jogay na nga def ma ne ay waay faya bon Jogay booy toog foofu mooy wetu police ba gars yi di ko romb va et vient kenn wax ko kaay ma photo waaw kenn photo wut ak moom moo tax Jogay fi ndolli daja teg bakkanam ne du bëgg a delluwaat foofu sirru bi ñu rocci du bëgg a fay mu ko ci àdduna Jogay ngeen di liiru la ñëw di bàkko kenn néewul woo ma ne ko billaahi Jogay fay nga Jogay yaa fay loolu moom wax nga dëgg de waaye nag gars yi ne mag lu bi dundee ba dee bu ñu dund sax si gim du ca nangoo diyaat waaye Jogay fi mu toll nii du nangoo fay non Jogay moom daa fay waaye fay Jogay yàlla Jogay kër mee segal laax la ñëw di ndogu ñun ñëpp ñu toog nii Jogay bi mu waree jël kaas bi yëngalee café gi sax daa jóg jëlal ko boppam nga xam ne Jogay fay na non barke Serigne Saliou du ma sos non lës non jamono barke Mouhamadou Rasulullah bi mu fi bëre Bombardier ba pare mooy bi ko Bombardier daana ñaari jël yi barke alxuraanu kër mee sagal la ñu toog du ndog mu yoon man du ma wax lu man du ma sos mère Sagar fii la dëkk Gonaas ku dëkk géej waa xam nga ko man du ma sos man nag saa yi dépassé naa fa may sosé Jogay ñooñu nga xam ne preuve la ñu wër ci man bu ñu ko gisee rek ñu génn mooy loolu mais man lu may wax c'est clair net lamb ji mën nañ ci jàpp mbër ci misi waaw baax sax bu baax kay la wala de la non yàlla waa da non man naa si bañ a ànd ak kenn de man naa si bañ a ànd ak kenn de ah dara àdduna yàlla ko moom man damay non pour tuxu ci pour ay tuxu coow nii rek non man moom xaalis daa jàpp bu ngeen sotee Balla Gaye nga yóbbu Balla ci paa bi abu yóbbu Balla fi mu xam lamb jooju na la nar a mel wala yow doo dugg waaw ab moom jooju ñëpp xam nañ ab nu mu mel ci géej waay waaw loolu moom abu yàlla na ko yàlla defal jàmm moom bokkuñu quoi man ak moom bokkuñu man lu wér laa non dañoo bokkul rek man góor gu ci roq bi lu wér la non dara abu ku baax la comprendre kilifa la man góor gu assuré laa yor góor gi ci roq bi kenn du moom kooku dama ne la su ma jëloon intention Abou Sefa dee tey day dee tey gëm-gëm boobu laa man ci moom dama lay expliquer ma woon la man ki ma yor du moroomuñu Abou nag borom baax la xëy na suñu borom am na ñu ko may mais góor gi ci roq bi Abou xamu ko mbokkam Abou xamu ko Jogay xamu ko mbokkam Jogay xamu ko mais man li ma gëm laa la wax Serigne Sarr yoo xam li ma gëm ki sama góor gi waa lamb yëpp laa la wax bu leen neexoon ñoom Assi Ndiaye bu ma indi woon Siteu ñoom ñu indi Jogay barke Serigne Sarr Siteu daan Jogay man gëm-gëm boobu la am laa la wax ñoom Serigne bi leen Abou non bokkum ma ça n'intéresse pas bu mosoo ñoo xam man maa ngi teet non te dama ne la Abou Sefa dama ne la ñoom Jogay combat ma tafaat biñu dëgëree dañoo dem woo ab journaliste ma boole leen comme Serigne ñu fay Serigne bi xaalis bi tal ngir mu sëfal leen ko yow doo ma bàyyi booba lañ jekku tafaatin booy adduna yàlla ko am na journaliste yoo xam ne dañuy farre lu leer de barke Mouhamed non saa yi man du ma sos barke Serigne Sall am na journaliste yoo xam ne yemuñ ci wàllu communication yemuñ ci comme Abou Sefa non du waxuma tudd ma tur de waxuma la abu ko baax la su ma waaye la abu moom fi mu dool ni na ràcc dëxën rek non waaye waaw d'accord yàlla na ko ci yàlla defal jàmm waaw loolu moom waaw loolu gëm non waaw loolu moom yàlla na ko si yàlla defal jàmm waaw loolu yàlla na ko si yàlla defal jàmm bu baax a baax waaw yàlla na ko si yàlla defal jàmm loolu moom bañalu ma ko mais na fexe mu tedd ci rek am si jëriñ nit ku looy dugg nañ ci am ambition am ci liggéey am ci xaalis mais na nekk lu wér nga bañ a fen kenn man loolu laa gëm mais bu fekkee mu ngi ciy tedd moom maa ngi ko si ñaanal jàmm di ko si ñaanal sutura man gëm-gëm boobu laa am ndax man loolu laa ko conseillé ba keroog ba ma wax ma ne ko sa jabar ji nga mujj am góorgóorlu ci loo am nga terale ko ndax yi nga am yëpp dem nañ te bii ñëw na te suñu borom ubbi na say buntu xéwal waaw sama waay la isaay xuloo wër ci jàmm lañ nekk non garaaw abu sama waay la temps yi moom lamb ji daa mën a dëkk temps yi ay courtier daal ngeen xew waaye am nga problème waaw émission bi gudd na nañ ko tëj rek nekk si leneen quoi ay ca kontaan nañ ci waaw ñu ngi bég di sant ñëpp di leen béggee di leen jox seen waajuwaay di sant sama gaay yëpp daal di leen béggee adduna yàlla ko moom di sant sama góor gi ci roq bi jaajëf ay ci am na solo macha allah moom lañ leen daluloon tey moom 5 tonnes ñu jaajëfal ko kontaanee ko di ko wax kontaan nañu Dakar Sénégal Buzz ngeen ci àndoon ak Dakar People comme ni ñu koy defee rek saa bu actualité amee rek ñu ñëw ci moom ndax ku ne xam na ne combat bi taxaw mooy dox diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 ñu jaajëfal El Hadj borom Sénégal Buzz jaajëfal Aïssa borom Dakar People ñu kontaanee ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf